laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 waaw kay mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax ci topp gi ngeen ñu topp boobu ak léegi ni leen ko waxee woon rek noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen fépp foo xamante ni mag ma nga fa koo xamante ni àndoon nag ak Cheikh Ibrahima Fall rawatina Thiès gi Baye Fall di gàmmu ñu dem fa jëlal leen ay waxtaan jëlal leen ay kaddu ci xamle jëmm jooju waaye xamle ak liggéeyam xamle digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall. loolu nag moo ñu yabal ba tey fii nii nga xamante ni mooy kër sëñ Ibrahima Thioune Sàmmanaar ñu toog ak ki nga xamante ni mooy xalifaam sëñ Mor Talla Thioune waaye toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Thioune moom kenn dootu ko présenté rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp saa su nekk ngir séq ak moom waxtaan woo xamante ni day jëm ci borom kër gi Serigne Saliou ñu bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp boobu ak léegi. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci ronu keppaaru Serigne Mor Talla Thioune Sàmmanaar xalifa Cheikh Ibrahima Thioune Sàmmanaar moom maam Cheikh Fall moom borom Touba mu mel ni nag li arab yi wax ni di kulli maqaamin maqaal bërëb bu ne ak waxtu wu ne lees coor a waxtaanee te ku ne xam ne ni jamono ji ñi ngi ci rabiul awal te ku wax rabiul awal rek wax bis bi nga xamante ni ci la yonente bi alayhi salaam gane àdduna te képp ku tudd yonente bi alayhi salaam di nga tudd jàmbaaram ja nga xamante ni bi mu jógee amul benn yitte lu may jéem a nekk surga yonente salaam beesal li nga xamante ni la fi yonente bi bawoon ba benn tur boo xamante ni gën na koo neex turin ko woowee weesuwul Abdul Xadim di maqaama boo xamante ni dëgg bu ndee xool yonente bi alayhi salaam ci ay bëgg-bëggam dëgg bu ndee xool yonente bi alayhi salaam ci ay mbubbam waaye dëgg bu ndee xool yonente salaam ci ay leeram ak ci mbóotam ca kookee ci nañ ko mën a gisee ndax nee na xidmatu xayril alamina adxalat asraruhu fi kalkali fa daxalat liggéeyal naa yonente bi alayhi salaam liggéey boo xamante ni mboolem mbóot bu ko yàlla jox rek jox na ma ko man yonente bi alayhi salaam kon mu mel ni Cheikhul Khadim moomee nga xamante ni moom moo ñu jàngal gàmm moom moo ñu jàngal yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu jàngal sunna moom moo ñu jàngal dëggi yonente bi alayhi salaam nees ko war a toppee ngir jariñ ci moom ñun bu ñuy waxtaan ci yonente salaam ci moom la ñuy tàmbalee ndax dañoo wax ni man arafa waliyan fa ka annama ahyaahu képp koo xamante ni xamle nga nitu yàlla mel nga ni yaa ngi koy dundal Serigne Touba nag dundal gi mu dundal yonente bi alayhi salaam da koo dundal ci jàngale sunnaam dundal ko ci mbëggeel ci beesal li nga xamante ni tey moom moo dox diggante ak moom ci buumu cofeel mu mel ni Serigne Touba li mu taalif jëmale ci yonente bi alayhi salaam àgg na ci ñu koy misaal gi 700 waaye ëpp na ko te loolu dara warula ko lu may cofeel gi nga xamante ne am na ko yonente saa salaam waaye it tànn gi nga xamante ne moom la yonente bi salaam tànnoon ko ngir moom Cheikhul Khadim mbóot yi nga xamante ni moom yonente saa salaam amee na ko moom Cheikhul Khadim moom moo ko attan te loolu moom moo ko mën a téyel ndax nee na raama rasulillahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdallahi yonente bi alayhi salaam ci boppam moo sàkk ci suñu borom tabaaraka wa taala ni ko damaa bëgg Cheikhul Khadim mii mu nekk sama liggéeykat yonente bi nag xamam gi yàlla àggam gi yàlla àgg na ci képp koo xamante ni tànn na ko rek xam na ne yow la mu bëgg mën nga ko matale Cheikhul Khadim bi mu ñëwee ni lil Mustafa nawaytu maa yu jadidu sunnatahu garra wa inni ahmadu sama benn yitte nekkul lu may beesal li nga xamante ni moom la fi yonente bi alayhi salaam bàyyi bëgg na yonente bi mbëggeel goo xamante ni wax na ni su fekkoon yonente salaam ci jamono muy dox nee na du jël tànkam boobu bokkam nga koy teg ci suuf xaddi jaaltu lahu turaba naalihi yaa laytani lahadani min fadlihi nee na sama lex bi laa jël teg ko ci tànk ron tànk yonente saa sallam yonente bi joggi sama kaw lex waaye du ma ko bàyyi muy teg tànkam ci suuf wax ni sakartu fii bahri mahabbati nabi sakartu fii xamri mahabbati nabi ci Sëriñ Tuubaa nee na bëgg naa yonente bi mbëggal goo xamante ni bu doon sàngara dama cee mandi ngir cofeel goo xamante ni ëpp na ma doole waaye nag su fekkoon géej la it man Cheikhul Khadim lap naa ci bëgg yonente bi saa sallam bëgg na ko mbëggeel goo xamante ni
képp koo xamante ni jàpp nga nee na ni mbëggeel gi ma am si yoon saa am nga ko yaa ngi nax sa bopp képp koo xamante ni jàpp nga ne liggéeyal bi nga xamante ni liggéeyal naa ko ak nga fa it yaa ngi nax sa bopp man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi ma wana an misli kulli xadim mbëggeel googu moo waral mu taalif ay xasaayit di xamale buntu yonente bi saa salaam di xamale leeri yonente bi saa salaam di xamale ay njariñ yonente alayhi salaam waaye bi mag ñi xamee loolu ci moom ci lan daw wuti ko ndax xam na ni mooy buntu bi yàlla bi Cheikhul Xadim ñëw toog nekk taal bi nga xamante ni képp ku dugal sa matt ci moom rek mu wan la nga xamante ni moom la yàlla amee ci ngëneel moom la yonente bi amee ci ngëneel maam Cheikh Rafal mi nga xamante ni tey moom mooy kenn ki nga xamante ni ku mel ni moom ci ëttu Sëriñ Tuubaa gisuñu ko bi mu gisee taal boobu di tàkk ci la ñëw moom it mu jël ak matam daal dugal ca biir ndax wax na moom Cheikhul Xadim ni yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam moo ma jël def ma may buntam te képp koo xamante ni bëgg ngaa àgg ci suñu borom di nga ñëw jaar ci man Cheikhul Khadim bi mu xamee loolu maam Cheikh Rafal ñëw ànd ak moom ci ànd boobee ànd ak moom ci liggéeyal ko ànd ak moom ci topp ko ànd ak moom ci tarbiyo ko ànd ak moom ci mbëggeel ànd ak moom ci xidma ànd ak moom ci himma ànd ak moom ci mboolem loo xamante ni ab taalibe day ànd ak moom digganteem sëriñam ba maam Cheikh Rafal mujj di Sëriñ Tuubaa di moom ndax Sëriñ Tuubaa bu demee ba wax ni Cheikh Rafal damaa teg fa ma yàlla teg loolu murid yi dañ cee war a xalaat ndax kuy xam yàlla suñu borom tabaaraka taala bu demee ba ab jaam war a fekk ci xam-xamu bi yàlla bay fekk ba Seexul Xadim naan maam Cheikh Rafal fa ma yàlla teg la ma teg loolu kawe na kon day mel ni mbooti Serigne Touba ak i leeri Serigne Touba maam Cheikh Rafal ump ko kon baatin bi nga xamante ne dox na diggante ma Serigne Touba ak Cheikh Ibra loolu day mel ni day mel ni diggante taalibe bi Serigne waaye wees na ko xam googu nga xamante ne noonu la Cheikh Rafal xam ci Serigne Touba ba ànd ak moom ngir mbootu yonente bi mu am noonee la Cheikh Ibra Sam Naar mooy bi mu jugee di wut yàlla ak yonente bi alayhi salaam jaar ci ay nitu yàlla yu bëri yoo xamante ni nattoo na sa diggante ak ñoom jaar na ci diggante Cheikh Issa Diène am fa ab diir jóge fa bi nga xamante ni jamono boobu ci lay wër Sëriñ Tuubaa fekk Sëriñ Tuubaa jamono boobu mi ngi ci exil bi mu dem ba dajeek Cheikh Ramé Fall bi mu dajee ak Cheikh Ibra mu def li naan al ixtibaar baynal awliya ixtibaar baynal awliya moo nitu yàlla dafay natt boppam ci moroomu nitu yàllam xool ndax dëgg-dëgg mashahid yi nga xamante ni moom lay yóotu diggante ak borom ndax ki muy jokkool mën na ko amee waaw wala déet bi nga demee ba ma xam na ni maam Cheikh Rafal li mu bëgg ci borom am na ko ci la jaayanteeg moom kon sëñ Mayloo li nga may laaj sànq ni ma lan moo ko booleeg Cheikh Rafal nee naa la dugalaale question bi ci biir ni moom li ko booleeg Cheikh Rafal mooy jaayante ngir wër jëmmi borom gi tabaaraka wa taala ndax Seydou Sam Naar bi mu gënee àdduna dafa indaale turam ci pooju ndeyjooram nee na moom Seydou Sam Naar ñëw naa juróom-ñaari yoon àdduna yoo xamante ni benn bokku ci kon day mel ni kii wax mag la moo xamante ni tey daa beesal ab liggéeyam ci maam Cheikh Rafal waaye yàgg naa ñëw di liggéeyal yàlla tabaaraka wa taala kon kooku bu ñëwee topp Cheikh Rafal am na kon lu Cheikh Rafal amee loo xamante ni spécial la ndax maam Cheikh Rafal si Mouride Fatma da ko doon bës mun kaa doom yaa ngi bës yeelu yàgg ñëw jamono mboolem nit yàlla ak yonent bi yàlla mosu yónni rek liggéeyal naa la kon Cheikh Rafal moo gën a ñàkk ñëw jamono ñëpp kon mel ni na ñoom ñaar mel na xamante nan bi nga xamante ne nag jébbal na ci moom mu xam ne kii li muy wër amee na ko ci la jaayante ak moom ci diir boo xamante ne maa ngi nee na àgg na ci fukki at ak juróom yoo xamante ni mi ngi ci roon Cheikh Rafal nee nañ léeg-léeg Cheikh Rafal bërëb bi mu daan nekk daan def ay lawratam bu mu saan di génn moom moo ko daan yeesal ànd ak moom àndin boo xamante ne Cheikh Rafal dem na ba xam ne kii li mu doon wër ci moom am na ko ba mujj gi mën ko Cheikh Ibra Sam Naar ndax xam nga ne sama rakk nga Ibra Sam Naar ndax xam nga ne sama bërëb ci jumtukaay nga te bërëb jumtukaay borom dafa gëj kon day mel ni kii wax am na yëg-yëg ci ki muy waxalit am na ak jeex takk ci ki nga xamante ne moom la bëgg ba jeex ba di ko liggéeyal kon diggante Cheikh Rafal ak Cheikh Ibra Sam Naar ñoom ñaar ngi seen turi nuroo noonu la seen mbir nuroo ndax taalibe dëgg ak sëriñam day mel ni kaas bi ak ndox ak bitéel bi li ci kaas bi yoo dëgg li ci bitéel bi jot a laaj Cheikh Ibra Sam Naar dafa topp Cheikh Rafal toppin goo xamante ni daa dem ba jeex Cheikh Rafal takk ba Cheikh Rafal ni ko ndax xam nga ni sama rakk nga ndax xam nga ni dëgg yaay sama bërëbu ci matukaay te wax yi bu mu ci mën a doon buñ ko càmbaroon ci tasawuf da ngay gis ni dëgg nag baynal jalaali wal jamaali baynal xaatibi wal maxtuubi da nga ci gis ni amul benn sirru ci boo xam te dox na seen diggante benn la rek ndax yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dañu huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin wa bi kulli shay'in alim maa jiitu maa nëbbu maa feeñ te it maa làqu waaye nag maay ki nga xamante ni dara ump ma yàlla bi nga xamante ni dafa làqu daa feeñal ab jaam boobu di tuddoo Muhammad yàlla jox ko léppam ni boo leen ko toppee topp ngeen ma boo leen ko bëggee bëgg ngeen ma loolu leen ko defal rek mën ngeen ko defal kon day mel ni yàlla ki mu yebal boo ko laalee yàlla nga laal ndax yonent saa salaam taxawaayu suñu borom la am ci kaw suuf kon noonee nga xamante ne noonu la yonent bi nekkee face cachée bu suñu borom tabaaraka wa taala Cheikh Ibra Sam Naar noonu la nekkee face cachée bu maam Cheikh Rafal ndax bëgg na ko àgg ci moom bëggal goo xamante ni Cheikh Rafal daa dem ba da koo ràng ay mbóotam te loolu feeñ na bëri na ay karaama yoo xamante ni Cheikh Ibra Sam Naar daan nañ ko def ku ko dégg xam ne lii moom ca ma mënu ko ndax koo xamante ni lii taalibe gën a soxla ci boromam mooy bu faatoo ñor ñu ràmm la moom nee na képp koo xamante ni jëbb nga ci man ba ma defal la secret boobee doo taxaw sa bis penc far doo bokk ci ëllëg ñi nga xam ne ne laaj
da ngay ñëw rek ñu la dugal te yoon saasal moo ko ci xadis yàgg naa ko leer ci plateau yi kon day mel ni kon loola nga xamante ni moo gën a sérieux ndax beneen karaama bu ñu fa lim rek mel na ni karaama yu nit yàlla mën nañ koo feeñal waaye lii mooy li gën a sérieux ci digganteem ak taalibe li mu ko mën a jariñ ginnaaw loolu nag yaa ngi may laaj ni ma Cheikh Rafal ak Cheikh Ibrahima Samanar naka lañ daan taxawee fii gàmm moom ni nga ko taxawoo mooy naka Sëriñ Tuubaa jàngalee rek mooy kum ci mën a doon ëtt ga nga nekk jës bu mooy bu muqaddimaat ak miim ya maam Cheikh Ibrahima Samanar tarbee na ay taalibeem ki ma ci mujjee dajeel di Baye Njóoba Gay yàlla seere na ni yàgg na maa toog moom fii ci ëtt bi ma toog ba si yàgg rek gis ko rango ñu tuuru man ko Baye Njóoba lu xew mi ngi tara baytu jës bii rek bi mu nuppee man ko xasida yi ngeen jàng noonu dafa mokkal ko mu ne bi may nekkee daara ji ñun ñii ñëpp sëriñ bi dañoo joxoon ndigal ñu mokkal jës bu mooy bu muqaddimaat miim ya ngir gàmm bu gotee moom la ñuy gàmmoo nga xam te ne daaw ñu teg benn xasida di ko liir noonu lañ ko daan mokkale ci xëy bu di ko jàng ne nga xam ne ko Cheikh Goussam Naar ak Cheikh Rafal bëggee woon kon ni daan taxawee gàmmu fii mooy ni nga Cheikh Rafal digalee waaye ni ko Sëriñ Tuubaa digalee te xam na ngeen ni Cheikh Rafal am na Thiès fukki at ak juróom yoo xamante ni gàmmoo na ko fukki ak ñeent yoo xamante ni gàmmoo na ko fii Thiès ndigali Sëriñ Tuubaa moo ko fi jëlee ci ma fekk si ko Jurbel fukki at ak ñeent yooyu yëpp noonu la Cheikh Rafal ak Cheikh Goussam Naar daan gàmmoo fii am na ci genn gàmm goo xamante ne maa ngi profité dugalal benn laaj ci lettre boobu nga xam ne moom la sëñ Modou Moussa Seck doon wax dañoo gàmm ba noppi bi nu gàmmoo ba noppi ke suba ga sëñ Modou Moussa Fall mi nga xamante ne moo doon xalifa Cheikh Rafal woo benn bëkk néegam ni ko jox ma sama bataaxal bi nekk sama suufu njaganaay bi ko taalibe bi indee mu woo Cheikh Goussam Naar ni ko bisimilah jàmm Cheikh Goussam Naar jàngal bataaxal bi na sama bàyyi ko bindoon damaa bëgg taalibe yi dégg ko Cheikh Goussam Naar tàmbali jàng bataaxal bi nga xamante ne moom la Cheikh Rafal bindoon baala ko ak sëñ Modou Moussa ngir bu taalibe yi dikkee mu jox leen ko mu koy jàng di ko jàng ba àgg ci fi nga xamante ne moom la Cheikh Rafal di arto taalibe ki tux ak naan Cheikh Goussam Naar daa xaaju bi mu xaaju sëñ Modou Moussa ne ko Cheikh Goussam Naar lu xew loo tax a xaaju mu ko damaa xam ne sa bàyyi bu baax lu mu wax dëgg la te nee na kat képp koy jëfandikoo am ñool wala am tuxu ba faatu ba dee ba faatu te tuuboo ko doo ma gis doo gis Sëriñ Tuubaa kon mbokk taalibe yi nan delluwaat ci bëgg-bëgg Cheikh Rafal te xam ne yoon wi du ay caaxaan yoon wi du càggane tërëx moom mooy tax am li nga bëgg sellal topp ndigal bàyyi ay tere mooy tax am liñ bëgg Cheikh Rafal musta ànd ak taalibe buy tux musta ànd ak taalibe buy naan musta ànd ak taalibe boo xam te da ngaa salte far te lii bataaxal la boo xamante ni Cheikh Rafal ci boobu moo ko bind bàyyi ko ak sëñ Modou Moussa Fall sëñ Modou Moussa Fall jox ko Cheikh Goussam Naar mu jàng ko ci kanam taalibe ñëpp dégg te loo xamante ni Cheikh Rafal garanti wu ko Sëriñ Tuubaa garanti ko taalibe bu ci nekk yaa ngay nax sa bopp ndax Sëriñ Tuubaa kat nee na yàlla kat def na ni bind naa bàyyi fi wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis kon wàccoo na ma ak yéen lii nag Cheikh Rafal moo ko digal bépp képp koo xamante ni Baye Fall nga leneen li ci topp maanaam mooy ñun mbokki Baye Fall yi suñ diggante ak gàmm mooy diggante boo xamante ni diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhul Khadim wax naa ko sama njaal benn kàddu Serigne Touba ñun lim ñu andil ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ci ay xasaayit amul kenn koo xamante ne ci taarix mën nañoo yaxal ni bind nga ñu toll ci li Serigne Touba toon amut loolu preuve à l'appui la da ngay xool gis làmb daj ubbu say nopp dégg cofeelam ci Yonent sallallahu alayhi wasallam àgg na lim taalif ci Yonent sallallahu alayhi wasallam amul ci kenn koo xamante ni àgg nga ci te noonee nga xamante noonu la ko yaxalee ci ay taalif noonee la jëlee leeru Yonent sallallahu alayhi wasallam dëtam ko ci ay góoram loolu defal maam Cheikh Rafal sëñ Massamba Diop Sam sëñ maam Cheikh Anta koo mën a lim ci mag ñi rek li sëñ Mbàkke kan wax ni wal xawsu wal mixyaasu rabba qulubana waa gi saamana fal kulli saafin moom munamo nee na Sëñ Tuubaa daa jël leerug yàlla gi def ko suñu xol def ko suñu jëm ba koo gis set na ci biir set na ci biti leerug googee nga xam te ne moom la amee ci yoon saasaram àggul ci pratique àggul ci théorie da koo réaliser ci biir yoonam bi kon ñun suñu diggante ak gàmmu diggante la boo xamante ni yonent bi minhu ilayna la wa min ilayna ilayhi kon ñi ngi santaat yàlla bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal fi xalifa Cheikh Goussam Naar bii Sëñ Mortalla Thioune ndax kat moom li nga xamante ni wala taxawee njaboot taxawalaay boo xamante ni képp koo xamante ni nekk nga ci ronu Cheikh Goussam Naar di déglu ay ndigal wala sax nga nekk ci ronu Cheikh Rafal nekk ab taalibe bëgg nga ci ni mu taxawoo Cheikh Goussam Naar bëgg nga ci nga xamante ni wala taxawee ci njaboot Cheikh Goussam Naar gi ci teg leen ci dëgg ci wan leen dëgg ci ànd ak ñoom ci dëgg te dëgg googu du leen lu may ak taalibe ndax sëñ lax day wax ni gaynde bu gisee ay till ya doxee ne gaynde lay yor waaye till bu gisee ay gaynde till ya doxee ne gaynde la ñuy yor kon nag moom doxin wi mu am mooy baayam la teg bët gis ni moom mooy sëriñam mu topp ko ci la mu bëgg mbooloo mi ñëpp ànd ak moom ca loolee tax na tey jii fi mu toll képp koo xamante ni yaa ngi bëgg Cheikh Goussam Naar wala ngay xentu Cheikh Goussam Naar wala sax ngay xentu maam Cheikh Rafal Cheikh Goussam Naar gis nga ni am na taxawaay bu mu am solo boo xamante ni am na ko ci kalamu taalibe yi kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla suñu borom mu yàgg ci xilaafa gi ba ay na yim am ci liggéeyal yàlla yonent bi Cheikhul Khadim maam Cheikh Rafal ci yoolu Cheikh Goussam Naar bi suñu borom defal ko ci kawe suñu jot di leen sant sëñ Ablaye bu baax a baax yaag sëñ Babacar Lo mii
taxawaay bi ngeen am ci mbokk taalibe yi taxawaay la boo xamante ni ñun dañ leen ci sant di leen ci gërëm ndax ñun ñoo ko waroon def ndax taarix dafa yittewoo ñoo xamante ne dañuy duppi la nga xamante ne moom la Cheikh Fall nekkoon la nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa nekkoon la nga xamante ne moom la yonent bi nekkoon di ko yaxal ci internet bi ngir génération bii ñëw ci ginnaaw buñ dikkee buñ bëggee xam dara ci Cheikh Ibou Sam Nar wala Sëriñ Tuubaa wala Cheikh Fall wala ku mën a doon tàpp ni naka Cheikh Ibou Sam Nar nii la meloon Cheikh Fall kon ñun taalibe bi war nañu góorgóorlu naka Cheikh Fall kat nii la meloon Sëriñ Tuubaa wala Sëriñ Tuubaa nii la meloon ci yonent bi li ngeen di def métier malaayka la ndax yàlla suñu borom tabaraka taala moom moo nekkoon reporter bi nga xamante ne moo doon reporter yonent saa salaam di ko jox ay xista yu jiitu woon ci ay yonent naan ko yonent yàlla noox épreuve bii lii la fi defoon yonent yàlla Iisaa épreuve bii nii la ko defoon loolu lépp ngir bëgg yonent saa salaam mu am feuille de route boo xamante ni boo tegee tànkam du surux kon yéen ni yàlla doon niitalee yonent alayhi salaam ngir bañ mu teg tànkam fu ko ta teg yéen noonu ngeen di niitalee génération yi ci leen di leen xamal dëgg-dëgg Cheikh Fall di leen xamee dëgg-dëgg lan mooy am murit di leen xamal dëgg-dëgg taalibe gi ñuy xent pur et dur lan la ak fan la bawoo loolu kon njukkal la boo xamante ni ñun ñu ngi leen ko ci delloo bu baax a baax di ñaan yàlla sama borom dëgëral leen sàmm leen aar leen ba ngërëmal Cheikh Fall gi ngeen sàkk ci liggéey bi yàlla defal leen kaw seen jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu La ilaha illallah. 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 ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.